الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أكبر. الله أكبر. أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. yàlla nañ ko fekkee ay ati at at mu ci nekk fekk nu ci ak wér te fekk ñuy kennal yàlla si ko يصلحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وأين تسحرون سبحان ذي الملك والملكوت سبحان ذي الحسة والجبروت سبحان الحي الذي لا يموت سبحان من هو قيوم لا ينام سبحان من هو كريم لا يدام سبحان الله القديم وجوده العميم فضله ووجوده خالق الأفلاك ومدبرها وبادئ الأشياء ومصورها أحمده أمدا من وفقه فحرفه وأذكره على إدراك ذي الحجة ويوم عرفه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله جل وعلا عن المثيل في الذات والصفة وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله نبي أرسله الله بالرحمة والرأفة وسلم تسليما كثيرا آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يغفر الله لنا ولكم. الحمد لله الواحد الأحد الذي لا شريك له في الألوهية معه الخالق الرازق الذي أبدع خلق الإنسان وأتقنه الفاتق الراتق الذي أتقن كل شيء صنعه أحمده على ما صرفه من السوء ودفعه وأذكره شكرا نزداد به من الخير واليمن والبركة أجمعه أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له سعادة تكفر كل ذنب وتبع وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله صائب المكانة المرتفعة اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام أما بعد فأيها الناس إنكم في يوم حرماته متضاعفة وبركاته مترادفة يوم الحج الأكبر وشعائر الدين الأزهر تحيون فيه سنة أبيكم إبراهيم بما تريقونه من الدماء في هذا اليوم العظيم فإنه يوم الذي أبطله الله بسبع إسماعيل ولده وثمرة فؤادي وكبده قال يا بني إني أرى في المنام أني أصبعك فانظر ماذا ترى قال يا أبت افعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله من الصابرين فلما أسلم وتلع للجبين وأخذ المدية باليمين وهم بالسبع امتثالا لرب العالمين فإن ذلك نزل جبريل بالفداء ونادى الجبريل النداء أن يا إبراهيم قد صدقت رؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين
wa ji'a lahu bi kabsin min aljanna fa sabbaahu fidaan waladihi wa saarat al adaa'i waajibatan wa sunna. allahu akbar allahu akbar allahu akbar. ibadallah, fataqarrabu ila allahi bil adaa'i wal hadaaya wa an yastaqbila inda sab'i il kahbata bi xasiyati llahi wa rahba. qaala allahu ta'ala lan yanaala llaha luhumuha wala dimaahuha walakin yanaaluhu taqwa minkum. sadaqa allahu al-azim. wa an yasba'a rajulu bi yadihi in ahsana sab'a kama fa'alahu sayyidul basari wa illa wakala man yasba'a anhu wa hadar. waqtuha ba'da salati imamika al-yawm wa yawmani ba'da hasal yawm. walyaqul as-sabi' bismillah allahu akbar rabbana taqabbal minna. wala yajuusu bay'ul jildi wala i'taa'uhu ujratan lil jasari. ayyuhal ikhwan, fafhamu hazihi al-ahkam wa asimu sa'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. faqad qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min amali ibni adama yawma nahri afdala min ihraqihi damma wa inna damma la yaqa'u inda allahi azza wa jal bi makanin qabla an yaqa'a ala al-ard. ya subhanallah, hadisun sahih. allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaman yamna'una lahu bi'ima ajran jazila jasaan min rabbika ataan isaba wa sallama tasliman. amin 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 ya rabbal alamin. subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. yaxfirullahu lana wa lakum. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. subhana rabbika rabbil izzati. alhamdulillah alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. xam naa noo ngi dellu sant yàlla borom bi bu baax. cant ga yell ci jëmmam ja, ci yéene ak ci xol, wante làmmañ mënu ko tudd. dellu di ko gërëmaat moom borom bi subhanahu wa ta'ala ci ay dogalam te di ko nangul, waaye di ko ñaan mu nangul ñu mboolem sunu xeetu jaamu yàlla yu ñu koy jaamu te jéggal ñu suñu mboolem rëcc rëcc yi soppi ko wiiw. loolu yomb na ko, yal na ko def ci daraja yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam. xam naa li nu war a wax doon na bari lool, wante bis bi moom la jut wax ju bari te it bu nu toogee fet dinañ ci leeralaat tuuti. xutba bi dafa lëng dafa ëmb lu baree bari. daanaka lu ci bari sax waxaan nanu ko ci xutba yi nga xam ni booba tabaski gi jigéen na ci diggante Ibrahima ak doom jaag la ca xew ca gént ga ak waaj gaa rendi ba yàlla indil ko am xar. indiwaat nañ ko ci xutba bi tey ngir bis boobu moo xew tey. loola moo sabab tabaski, wante lenu ciy dégg rek mooy góorgóorlu te nangu ndigal. donc nangu ndigal jaamu yàlla nangu ndigal moom rek lañ ciy déggee. nu góorgóorlu ci lu baax a baax. xam naa li ci des bu ñu génnee gën a yaatal nañ ko daan defee rek. li ñuy fàttali rek mooy gàttub tabaski gàttub jaamu yàlla la. waxoon nañ ko fële dañ koy fàttali. waru gar lu ca génn, waru gar amu ca. tànkum njëkkee fa la rey nangam amu ca. gàttub tabaski jaamu yàlla la. néewuñu la nag bul ci joxe, waaye loo ciy joxe yow mi koy joxe na nga ci yéene sarax rek mu dig jaamu yàlla. waaye bu dee waru ga rek ñàkk nga yool bi, amatuloo dara. loolu rek la. li ci des mooy fàttaliwaat li ci kanam rek mooy rendi gi am na wu yoon moom itam. ñaar yooyu rek la ñuy fàttali te dem fee li ci des ñu mottali ko. rendi dafa amu yoon. rendi ak rey bokkut. rendi la ñu wax mooy sunna, mooy li lislaam tëral. da nga koy tëral mu jublu xibla, na ñawkaay gi ñëw, na rendikaay gi na ñëw, ndax dafa metti ko nag bëgguñu nga nekk fa def ko bu diit rek xaw koo rey ko ba noppi doog koo rendi. na ñëw te na nga fexe ba boli ji dagg ak ñaari sidit yi ko séq. yett yooyu lenn lu ci manqué rendi ba baaxul. loolu nañ ko xam teeylu ko bu baax. ba ca des mooy kuy rendi doo fa tudd turu kenn. rendi lillahi rek la. bismillahi kese la ñu wax, dégg ngeen ko ci xutba bi. bismillahi rek du am sax rahman ak rahim.
ndax rahman ak rahim yërmande la te fi ne moom yaa ngi def lu métti kii moo tax bismillahi rek ngay wax ni das paaka bi si dit ya dagg deret ja ni cay yi nga ni allahu akbar jeex na rabbana taqabbal minna waaye ku turu koo fa tudd rek waxuma amum tabaski dafa médd waroo su koo lekk barkeb koo fa tudd ak liñ koy tàmm lépp nan ko moytu foofu boo ni woon barke yonent bi sax baaxatul waxuma kaneen loolu itam ñu fàttali ko nu góorgóorlu ci bu baax jërë ngeen jëf ñoo ngi baalu àq ñëpp leen baalu àq di ñaan yàlla yal nañu yàlla boole jéggal yal nañ ko teewaat at yu bëree bëri bi jaay sayyidina wa nabiyina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nu dellu feen def nan daal jërë ngeen jëf ملكت ربي مالكي كليتي حالله كاملي ونيتي رددت بالله وبالرسول من خالف الحق وللرسول برأني الإله من شر ومن كل نفاق وسعادة لمن برأني من عيب نفسي من نبي صلى عليه بسلام محبي هو الذي لم أر غيره ولا أراه في زيد فدا ونولا محمد صلى عليه بسلام وسيلتي له ولي قال الكلام فرحني الأكرم تفريحا يدوم بأنني قل وحب وقديم له خطابي ومع الأقدار ولسوانا وجه القدار